Assalamualaikum warahmatullah. Bege ziar. Wormal joxe cer contane continuer mer maîtriser ah sar tv la sama gay. Di len ñaan kep ku rombu video bi rek nga abonner partager ah. Tay nak ñu warona detaay ci lu yaatu yaatu pour ñu mëna jappalante ñun suñu biir ak ñi nga xamne ñoy bege ñi nga xamne ñoy bege tv. Waaw ñun ñepp nak limay wax ni ñun ñepp la concerné. Wax dega neex yalla metti na ci ñun lool nak. Kon yeen ñi nga xamne yeen ay suivre suñu site internet yi nga xamne mom ngeen di wowe tv amnañ luñu miti lool luñu miti nak len rek la moy suñu video yi ngeen di jël diko télécharger manam tay ma duggal video legi même pas 10 minutes nga télécharger ko duggal ko TikTok duggal ko Insta partager ko ci groupe yi te wax deug neex yalla nak su fekke ne deng may jappalé vidéo bima dougal YouTube bo paré même pas amagul sax 2 jours ndax même jour la nga télécharger ko fekkone dafa nek vidéo bo xamné fa dem lu yak bo ñu sétane ko lu yak nga do ko télécharger bobu amatuñ ci problème parce que ñun suñu biir sax da ngay gis vidéo buñ ci paré buñu amul numéro contact bo xamné mom vidéo bi lélé ñu dougal ko TikTok suko défé yeen su ngeen ko fa gisé mën ko récupérer fo parce que lélé amna ño xamné amanté wuñu ay numéro meté yi manam ben cheikh sar tourner ben émission wala ben mbour tefes tourner émission déplacer wu fi dekk ak dekk dawal moto wala luyé auto yégg wacc jël émission bala ngay exi Dakar ñu télécharger émission bobu partager ko ci groupe yi te mbour tefes bu muy déplacer wu di def émission bobu nonu kamu fekk jow ko pass ba muy ñëw ci mayu ko pass ci xaalisam la def lepp ci moyenam ñéma tourner lolu pour ngir li bëggal ay supporteram wala li bëggal ay abonnement am wala ay amateuram kon donc lu ñuy léral fofu rek moy télécharger vidéo yi ngeen di télécharger diko partager wax deug dañ ñuy gaaj ñun buñu déplacer wo tay dem lambu manam exemple fim la joggé Dakar ñun dañuy luyé auto auto boko luyé nit ku ne day def 10000 10000 wala 7000 7000 nga dem jëndi sa connexion nek ci lambu ji di dougal ay vidéo di dougal ay vidéo ba paré bala ngay exi Dakar vidéo yu jitu le Dakar nek ci réseaux di tracer di dem fune du ci groupe bi fune part bu ne kon donc ñun fofu nonu YouTube dootuñ fa fay do fa jëlé dara do fa am ay vie to YouTube tay gi manam exemple gis nga TV ngeen di gis ni wala ngeen koy dégg ni ñuy son ci lamb ji lool site yi nga xamne ñoy fayé ko jamono bi ñu tollu ni par rapport ak ñun ñi nga xamne ñun ñoo ci xawaji ñu ngi fayé ko mais amna site yo xamne tay gi ñu ngi suñu biir fepp ñu dem fa lepp lu ñu luyé ñom ñu luyé ko du ñom duñ ci jëlé dara gum han 1000 visa mënuñ ko am ñom amna ci ño xamne seen abonnement sax mo tagul ci monétisation pour mëna fayé ko en tout cas lepp lo xamne ñun mom lañuy déplacer ñom loolu lañuy déplacer buñu luyé auto bok auto duñu xol né Cheikh Sar day fayé ko dé ñun ñeppay bok luñu luyé auto bobu non ñoo ñu nak ay jambar gëm seen bop di ñëfé ngir dab ñu pour mëna am luñu am amaguñu luñu am koku bu duggalé vidéo bala ek kiram nga télécharger ko ray nga ko ñaar yoon to nga né déng kay bégé ñun tay gi amna ño xamé ci ñun seen tour mo leen di dimbalé comme ku melni man bok exemple man Cheikh Sar bi rek momay dimbalé amna nit ño xamné ay sama nitu dembu lañ bi may bëré bima baye beure ba lay nit ñoy dañu continuer and ak man mayor site internet ñuma ci encourager dima jappalé ñi nak bitim rew nek samay gaane wala samay xaar ku melni ñom ay ñom bili boy saaru nit ño xamni ah fuñ la deg ci guddigi lu mu miti dañ lay jox transport xam nga wala ñu jox la connexion wala ñu deg ngay wax ci lamb rek ñu lay bégué jekki jekki wef la transport lolu ku melni man lolu mo koy dimbalé mais amna ño xamni ñu ngi suñu biir ken xamulén ñu ngi ñëfé di ram di ñëw di rampi di ñëw kenn xamulén kenn du leen jappalé ci dara kon ñoo ñu non so jëlé seen vidéo tay gi nga télécharger ko diko partager ci réseaux sociaux yi ya ngi koy réy vidéo bi nga jël lien bi tay gi exemple tay benn mbeur tay ma jël la image nga gis image bi bu ko télécharger partager ko sa biir groupe statiko di jéma conseil ñoo ñu pour ñu abonné sa ngir ma gëna sawar ci limay def parce que ñun vidéo bu ñu duggal bu féké dafa am ay abonnement lepp lu mu am abonnement kon commentaire ak lepp lu muy am ñun dañ koy xam amna mbeur yo xamne tay bo leen jëlé manam li ngay amé ci ñom dañ ci yokuté abonnement am ci ay vie kon ñun dañuy xol suñu vidéo yi ban vidéo mo gëna dox
ñu gën ci focus ci lolu amna mbeur yo xam tay da ngay dem ci lamb bo ñibi do mëna gis say image xam nga lu koy waralam lele yow ci sa bop xamaguñ la boy dug ci do def yo fu mbeur boy beure do def yo fu mbeur sa image kenn duko mëna jaay ngir nga mën ci am dara mais tay ji bo nekké mbeur mu ndaw bu di ñew bu yor kilot soral soli nu mbeur même buñ la xamul dañ lay caméra waaw da ngay staff mbeur bo dugse ngay staff mbeur nit ñi dañ lay caméra force waaw nga nek ci lamb di yëngal di wo amateur ñi na wa boy bi fan la def boy bi fan la def yoy yep day tax nit ñi di la caméra gaaw la jaay pour ñu xam la ñun tay gi ñun ansay gouloir yu bari tay bëgg nañ gis seen image mënuñ ko gis te ñoy jaloore buñu def mbeur yi fi nek tay defuñu ko kon yow mbeur mi suma la caméra ay nga gis video bi YouTube bu ko téla charger soko téla charger partager rek reey nga ma suma xolé za video manam amul vie yu bari benen yoon dootuma la caméra parce que xamna amo ay vie mais tay exemple bo caméra ko melni brosse el bandi ay ñom ganja fama ay ñom sapor mënuma leena lim bari nañ ay ñom seeni bari tay ji nga xol même pas une minute nga am 2000 vie wala 4000 vie wala 3000 vie mais bu suba dañ kay caméra mais bu fekk ne yow suma amé sa image dañ kay télécharger yow mbeur mi partager ko sa groupe wala sa fans yi télécharger ko partager ko yow amul ay vie benen yoon dootuma la video parce que amul njariñ amul njariñ kon yeen amateur yi nga xamne yeen tamit da ngeen di télécharger suñu video yeen ak ñuy ray yeen ak ñuy ray yeen ak ñuy gañ ngir yalla ak yonante bi waxuñ ko ngir dara nak dañ ko wax ngir yalla to yalla tax ngeen baye suñu video yi ngeen di télécharger diko duggal ay TikTok wala ay YouTube wala diko partager wat ci groupe yi dimbalé len ngir yalla to yalla tax ñun dañ leen koy ñaan de TV yépp lay nakari ñun ñepp la nakari to suñu déplacement dafa séer suñu déplacement dafa séer to ngir li leen bëggal rek ak luy mëna yok suñu site dañuy jaral ñuy dem di risqué di dem fu ne ci aduna bi ñun dañuy dem fi ba Gambie kon nak yeen amateur yi nga xamne yeen abonné ci ñun diñu suivre diñu sétane télécharger vidéo bi ngir yalla ak yonante bi ñu ngi leen koy ñaan képp ko xamne yaang koy def nga bayiko wax deug neex yalla sonal nañu te neexuñu nak mënuñ ci dara nak ngir léral pour xamal leen né loolu ngeen di def mu ñuy gañ pour ngeen mën ñoo dimbalé ngir bayiko kessé parce que du force mënuñ leena forcer pour ngeen bayiko dañoo mëna waxtaan ak yeen ci ñeek ci teranga ngeen xamne ñi kat li ñuy def mu ngi leen di gañ ngeen bayiko ci yalla tax képp ko xamne yaangi télécharger suñu vidéo diko partager to même pas vidéo do amagum sa une semaine wala 2 jours wala 3 jours ya ñuy gaaj fekke dem na ba am ay une semaine yoy sa même boko télécharger sax dina tane mais nga duggal vidéo légui même pas 10 minutes nit ki télécharger ko diko partager fep mitina torop ci ñun wa ñu ngi leen di ñaan nak ngir yalla tax ngeen baye suñu vidéo yi ngeen di télécharger diko partager ci groupe yi wala ci TikTok yi waaw di ñaan yalla tamit kep ko xamne gis nga émission bi nga aimé ko partager commentaire ji nga wax ci commentaire ngir nit ñi mën ñoo dimbalé baye ko son nañ torop to neexuñu to ñu ngi leen di ñaan nak ngeen baye ko to yalla tax kessé jëluñ ci ben décision nak neku ñu gën leena xam tamit mais dama bëgg ngeen xamne ñun suñu biir ñi feyekum ci YouTube ñun ci ñun ñi feyeku bare guñu ñi feyekuul ñoo gëna bari fuf ñi feyeku kon ngeen mën ñoo dimbalé comme luñu dal Diop dem dug ci nañ ba paré ñu né duñu caméra bala ñuy caméra de ngeen di jënd image ba paré doga caméra ma bëgg ngeen xam yeen wajurup ñun amaguñ ci YouTube dara lo xam na né mën nañ ci fay dara pass sax mënuñu ko suñu carte yi ñu yor diko duggé ci lamb yi budul won lo budul lamb jo dem né ngay dag bi sax kon ñu bari ci ñun bayé nañ parce que amaguñ ci dara te suñu déplacement dafa sér kon donc ñun amuñ ci YouTube lo xam na tay dañuy dem ci lamb jaamur di jënd ay image tolo guñu fofu yoy télé yi ñoko mën kon ngeen xam né ngir yalla way seen publicité ñun buñ ko jotté xamuñu wajurup xam lañu mais dañoo jël publicité di ci def ay vidéo diko di jaay bës bi mëna ris ñi tégg lamb yi ci albi tay ñun lamb day jeex yow mi tégg lamb ji ya ñuy wo bo nga ñew nga gëné page neex sédo len ko wala mbeur jël lamb tay exemple ñew na li mako may TV xam nga kon loolu moy dimbalé yeen gaay sax ñuy mënd di dem ci lamb yi mais bu doon suñu moyen rek ñu bari bay nañ TV parce que amaguñ ci dara amnañ ci jota feeku nak waaw mais li ngeen di deg ci TV ci xaaliss bobu no amagul kon jappale len ñu ci yela tax bu ñu ñëw seen lamb ñu bok liggey
dem ñibi bu nga ñu mëne may pass baxna su nga ñu mayul pass baxna mais ngir yalla kep kuy tegg lambu nit ko xamne tv tv la ñew ci lambu ji dimbalé ko to yalla tax mu dug def ligéy am parce que sa image mu xam la mu ñëk la xim heure bu gisé avise da ci ligéy lu mu ci wara ligéy moromam yoon moromam non té ñun bari nañ torop ben image lambu buñ ko gisé ñun kenn bu défé publicité dong dong kenn nit sék la wax bala 30 minutes sénégal yépp gis ko kon nañu japplanté to yalla tax yeen promoteur gën leena gogol lu japplé japplé tv tv amaguñu luñu mëna jënd ay image waaw kon wa salam gaay kuy sétan lambu émission bi nga xamné sar tv la doomu fisel mbadal abonné ak partage contane na ci yeen ñep nak do ngeen dimbalé ci commentaire yi mu yaatu ndagaay mu na xamné ñun amaguñ dara ci lambu merci beaucoup wa salam.